ci la leer bi nekk 73 yaaram nga oh Mamadou Laye yaaram nga
maa ngi nuyu ñëpp sang yi jërë ngeen jëf imaam jërëjëfati njëriñ loo jërëjëfati maam di baas di sang ndeysaan am na nag lu mu def ci baaxul bi du ma ko wax ma neexoon lu ma wax ka fii waaw ma neexoon lu rek ma wax ci Ousseyn yéen am na te bàyyi daal maa ngi leen di ziar ngañ imaam jërëjëf Alaaji Cheikh Gallo jërëjëf Cheikh Laye sama jarbaat Mamadou Gueye sama jarbaat monsieur le maire maa ngi lay ziar bu baax Cheikh Gallo jërëjëf Libaas monsieur le député amiin waay maa ko wax de waaw waaw ma ko doon sama def nekk bii Alaaji Gallo maam Ndong ay de bés la ñu moom bés ay bés la Libaas Ndiaye sax Libaas Ndiaye ngi la xaw kii laa ak yéen gis naa la bu yàgg lay waxtaan jërëjëf Libaas tàmbaleen góor jigéen mag ndaw maa ngi ziar ñëpp waaye maam Libaas ku geesu rek kay gis sama heure boo ca ginnaaw toog muy baax kenn doon sama waa maas waxuma daayira ne maas daanaka li ci ëpp ñu ngi nii toog yàlla na yàgg yombul yàlla leen yàlla fay kontaan naa loolu waaye gars yi xarit bi sëñ Ablaye ñu fi la toog muy baax boobu ñu ngi lay ziar di ziar ñi ci des ñëpp koo gis ci gars yi ne ko déwén ma koy laaj daal rek indi téye kurus dara wóor di jël sama loxo di nga teg ci loxo doom duuru aan di ko wax jërëjëf dafa naan du daan ku ne jërëjëf nee nga tàmbali ñëpp jërëjëf loolu laa koy teg ci loxo Issa Niang di ko wax jërëjëf xanaa daal ci li gën a gàtt tàmbaleen góor jigéen mag ak ndaw jërëjëf imaam Maxtaar waxoon ne bu ma ñëwee dama wax la ni nga wax waa tàmbaleen jërëjëf di ci arabe di koy defal ci waxul fu wàccee nee na waxoon naa la ñu doon ko njaboot yëpp santam ak gërëm jërëjëf maa ngi ziar ñëpp waykat yi maa ngi jël li gën a cher ci man ñu ngi sama xol bi ci yéen rek jox leen muy yiw
aw ma seen fay yàlla mi ko am yàlla mi leen ko defal waaye gars yi tey dama bëgg 5 heures rek ñu dem incha allah bàyyi Abdoulaye bés boo taxawal da ci am cër boo nee nañ ko ñaanal ñaanal nañ ko boo nee boo ca noppee ñaanal nañ ko ndax lépp moo ko sos donc taxaw am magam yu baax toog na fii ba tàyyi bàyyi seen i toog nii bàyyi naan toog nañu seen i conseil yu mag bés yëpp bés ñaanal ci ko dégg xaalis yëpp bés ñaanal di gën a xiirtal nit ñi ci lañu bàyyi xel suba xalifa ku am jamono takkalal suba xalifa doodu ñii fi nekk ku am oo takkal ko ku am xaalis takkal ko xool leen valeur chaise ku ci toog lan la bu baax bi nga ñaanal yàlla ñuy téye yàlla ko téye bu baax dara yomb ci ndax ñii sa xalifa sax seen dara yombul daa lay xilaafa yombul dara ndax day am ñoo xam ne bu ñu bëggee wax amuñu ko sax na yàlla ñaanal leen que ne lépp koy buñ ko jigéen buñ ko soree nañu jub te jubal buñ ko soree buñ ko jigéen nañ fexe suñu communauté dem kanam nañu développé suñu yëf na ko bàyyi Abdoulaye Sow bëgg woon tëral defar noonu imaam jiin loolu maa ngi waxtaane ca tegee jaa al amrul azam man nag yàgg nañu bëri daal samay dëgg di liggéey bi ci àll bi yëpp mu ngi xool rek li gën a rëy ci mbir yi la bàyyi laay wax ne ñëw na bala may dugg ci góor boo ko may damay wax ci ki tax yooyu yëpp am maam sëñ bi alayhi salaam dafa jot ak ab taalibe boo xam ne dafa dëng ba mel ni buuy maam sëñ bi moo ko mu ñëw mu dugal ko ci kër gi dóor ko ànd góor bi doon am ku fay nga toog tëdd rek maam sëñ bi door ko pare mu ne sànq bi pare mu ne ko andi sa mbéy rek ñu ndox mu solwaat ne ko comme que yow da ngay dóore maa ngi dem bàyyi laa sa yëf man sa bàyyi bu joxe leer la te daawul dóore comme que nag yow da ngay dóore dem naa ne mes Seydina Issa gisu ko xamul fu mu nekk ba 49 sëñ Ablaye nee na li mu ko mun a wax yoo yàcc la Ablaye ana diw sa papa nee na ma gisuma ko xaw ma fu ma ko wane mu ne fii mu nekk nii li fees sama xol den jaaxal ba fépp mooy ko nee na tey sama papa li ma Abdoulaye wax bu ma demee ci sama baay bu ne ma ana diw lu ma koy wax ay wax ka wax rek bu ma doon Abdoulaye bu ma demee ci sama baay lan laa koy wax
moo tax man de aw ma yàgg di doole waaye fu ñu toog dinaa leen fàttali ne bàyyi bàyyi mooy xew-xew xale lépp yem mbir mi gën a rëy ci mbir yi bala ngay dem alquran yi li daalika al amri al a'zam damay andi li bàyyi lay dëkke dafa wax ni maa ngi sant yàlla ñi fa mosul jóg tey jógu fi te ba fi jóg nu mu ko waxee te du fi jóg jógu fi tey am na du fi jóg boo xoolee point mystique égal 1006 muy benn mbir ci la yàlla làq ci biir suratul Ixlaas wax nga dégg mag ñi naan yaa azali yaa day nii c'est ça yaa azali yaa day nii alhamdulillahi alladi lam yazal daal di sécuriser woote ba ku ko gëm loolu mu gàtt loolu la feese di sëb ba mu ne am ko li ma yor du dañ da doon dund li ma yor da doon dund day dund tey te ëllëg gi day dund ba àjjal li ma wax fu ma ko teg aji ko daax yàlla égal 174 174 égal yaa xayu yaa xayu ku nekk ak lañ lay yàlla yaa xayu yaa xayu wax ak oyofu baykat rek kàllaama nga ne boobu nga kay la kan lay leen
égale 241. Malick yow ñu jël égale 241. kaw nga dem nañ ne tey. moo tax sama mag ni taw li fii la waaye bu la ba ñu dem. fii nëbb beeg wax ji fii la waaye bañ a dem amooy amal ma dikk xëy na naar ba xeesoon billahi wóor da nga am ama égal al amru bu ñëwee moom rek juboo ci ñi ama mooy al amru Like that,
am nga fi juróomi baat am nga amal benn am ma diggee am yaaram am nga yaaram am naan bi ay bokk bi leen ñu taxaw te muy door a daal amal yàlla moo tuddeel boppam li maamu am ata abdullah mu ñëw ne jaa an amul daal de amul bu kenn day mu ñëw amal jërëjëf sëñ bi jërëjëf bàyyi sëñ bi taw jërëjëf bàyyi rancho jërëjëf bàyyi la sëñ waaye jërëjëf maam Ibrahima laay sëñ maam Ibrahima laay sëñ jërëjëf waaye doomu ak maa xam ne wax tur la woo yàlla tuddeel boppam li maam ba mu ñëwee nag ne man maay alhamdu azam ma dikkee mooy kii dem di dellu si moo tax sa suba ci fen boole woon ci juróomi fen fen bokk ci fen yàlla ki yàlla def maanaam ma dikkee yàlla mooy ma dikkee fëri fëri ci olof mooy Allah ma dem ki fi ñëw di dem 124 000 fois ci li gën a gàtt yonente di ñëw na fi gunge gaa yi di leen gunge ba mu mat mu weex tal matal dellu su ñëw ko ma dikki ma dikki fëri mooy yàlla ci olof moo tax di laas ñàng fayoo leen ñëwi këlbu fëri jël lu leen wax kaay mooy alkarim ku def ci set démb set kay set la yaa ndax jaamo ñëw ndax jaamo mooy fonkal ñu ne dégg boo dalee ca kaw mu daanu mu dalee ca sa kaw nga daanu ndax jaamo naar bi am nañu lu day sekk suñu waxu olof ñi leen naar bi arab bi rasulullahi mu ne naar ba xee soxna ñun la amul détour
bu ma doon tas maanaam jëmmam woote bi ku ko doon séddale kii wax naa leen ko sama maam li maam du turam doo moomul déedéet moom wéer dul ba yaramam tàng mu délire ne mooy moom wéer dul ba ruuxam moom di dugg ko mu ne mooy moom léegi lu gàttal naa ba xëy fa ñuul شخصا كمالا ñi nga gis ñaar ci wax waaye ëpp ñu junni ñu gis-gis bu dee sa ci daal moom yu dugg a xaar waa di seen ci bàyyi laay ba doon ci ñaan daan nga pepe ba borom reero ma day damaaye di la rendi da ngay mooma ay amul ma dooro yaay borom diine alal ga nooyoon leeral kaa ngirum diine damaaye di la rendi da ngay moom ma day damaaye di la rendi da ngay mooma booba Sëriñ si daal ma ngi dugg xalwa di seeti bàyyi maa ngi toppatoo moom sëriñ sama ba doon ci ñaam daal na leen te baa ma doon leen ma day damaaye di la wékki da ngay moomo ay ay amul maas doo yaay borom diine alal nga nooyoon xeeral kaa ngirum diine nee na soxna Daba jëm ma laa gis du mën sëkk ànd ak ay leeram leer de mën sëkk fan la jógee bu dee kay jëm sow ma ñëw xam ngeen ne lii may wax nii kooku bi ñu doon taxaw lu rëy def ak nga bàyyi foog nga leen ko alama wax sax yàlla moo ko tuddee boppam bàyyi lay feddali ko fan la ataa amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu al-malaa'ikata bir-ruhi
min amrihi ala man yashaa'u min ibaadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaquuni loo ci man yunazzilu al-malaa'ikata bir-ruuhi min amrihi lu ma ko wax daa ci dellu boobu mu mel ni wax leen ma leen ñëw na asam ñëw na luy ñëw la ñëw ba wér yàlla wax ak nit ñi wax ak lu teew daal di attaque conjugué verbe ba ci lu paase attaque ñëw na ba pare fekk li ñuy wax moom mu koy seen am na taal attaque ñëw na ba pare amul la ba ca fa ma yem ma ne aay yi tegtal la ci mën a nekku Seydina Limaamu alayhi salaam Muhammadan xayra xalqillah lan moo jëm xalaqa samaawaati wal arda bil haqq ta'aala ammaa yushrikuun am na loo ubbi tappale lu ñu dem rek moo tax maa ngi ciy dugal rek waaye ma ne bëgg dee la daan dégg bàyyam